yàlla yaatu na te sëñ Abdou Khadir daana wax naan ginnaaw tubaab bi rek man mandat as ci yàlla fekke naa ko ba tey ñu ne ci téléphone bi ñu ne ko ittali taalibe yu gàllankoor wala ñu jaaxle mu ne taxal ñu def ñaanu mandat moo gën a gaaw daal ne ginnaaw tubaab bi rek ko man as ci yàlla waaye nas tuuti rek nga dégg ñu téléphoné waat ni mu de gàllankoor ba dañ ni mu ne yaakaaroon naa ko de kon nag noonu mooy mbir mi ndax waa kër sëñ Tuubaa dañoo xamante naa leen ci jox misaal rek lu tuuti dafa am boo xam ne sëñ Saaliw nee na damaa toog sëñ Saaliw moo ñu ko doon nettali mu ne damaa toog soxla daraay rabal lool bu yàgg na ni fii ne de moom sëñ Tuubaa bu ma bettoon ak daraay rabal danaa bég lool dama bëgg a dem ci tool yi te xaw ma daal daraay rabal fu ñu jox nas tuuti rek sëñ Abdou Khadir daal di lem daraay rabal yéen nii ne Mataar Jaxate mii la fekk mu ne daa mel ne sëñ Abdou Khadir dafay yéen ndaw de mu ne ko daa lu mu doon mu ne ko lu mel ne daraa la de daa mel ne la nga doon wax de moom la yónnee ceey sëñ Tuubaa sama pëstéef a ngi dolli ko ci sëñ Saaliw ne ceey sëñ Tuubaa sama pëstéef a ngi dolli kooti ci moom rek waxtu woo waxee rek waxtu woo waxee xam ne mi ngi fi waxtu woo waxee te am pëstéef neen da nga xam ne ba tey sëñ baa ngi bi ci topp it mooy sëñ Abdou Khadir dégg naa ba tey moom ma toog naa ci jotaay mu di ko nett nee na sëñ Abdou Fatah dafaa ñëw moom sëñ Fallu ne ma man de ne ma sëñ dama am ngénte doon ko yëgle si waaye sëñ Abdou Lahat nee na moo koy tuddal si boppam sëñ Abdou Khadir daal toog ci nee na ma toog ci mbaar ma ci Baxdaad sëñ bi laa ko laam ci laa ñoom laa ko dégg mu ne ma toog ci mbaar ma ci Baxdaad daal ne sëñ Abdou Lahat di walool la waaye man de su ma sañoon man mi sëñ Fallu tudd la woon Abdou Fatah man la sëñ Abdou Lahat di wax ne ma demal tuddi doom joojee boo ko defee ma tuddee ko ñetti abdi yëpp boo ko dund fi mu toogee ci jataay bi rek nee na bi ma laataa jógee ci jataay bi rek muy nee na fekk man tàngal naa ataay ci takkusaan gi ba génn ci mbaar mi fi ma fa laataa jógee muur ma woon ñu ngi fekk ma nee na sëñ Abdou Lahat kat nee na daa bëggoon a dem ca kii waaye daa am ngànt nee na daal daa bëgg nga tuddale kon xam nga li ñuy waxante moo gën a gaaw xaatif waaw kon loolu lu ci ne firnde la loolu nag bu ko defee kon loolu lépp li tax ma nettali ko bëgg suñu positif Sëñ Tuubaa gën a dolli ko suñu ngëm gën a dolli ko ñu xam ne Sëñ Tuubaa moom li ma mas a dégg Sëñ Abdou Xudoos bi ko Sëñ Abdou Lahat Sëñ Saaliw santee xel ko ba noppi man la yónni woon ne ma demal santali ma ko waaw ma dem nag mu waxtaan ak lu bari ma laaj ko lu bare mu ne waaw ab taalibe bi de li mu war a def mooy daa war a ku fi nekkal sëñ Tuubaa ku ne nga ndigal lu mu indi nga jàpp ne ci la sa ngërëm ne waaye bul yaakaar ne ngëboon naa ngërëm ba noppi nee na ab taalibe bi du wax loolu nee na da nga yaakaar ne fekkee woon nga sëñ Moodu Musaa fekke sëñ Fallu fekke sëñ Abdou Lahat fekke sëñ Abdou Khadir waaye du tee da nga yaakaar ne sa ngërëm ci liggéey sëñ Saaliw bii la ne nee na loolu mooy tax am ci sëñ bi lu bari xam nga loolu xikmatu la boo xam ne ku ko jariñoo rek da nga mën a jàll kon nag yàlla na nu yàlla dimbale bu ko dee loolu mooy waxi mag ñi yooyu bu ngeen ci toppee te ñëpp ci da ngeen mën a jariñoo ndax sëñ Tuubaa moom sëñ Saaliw dama daa wax naan man di sëñ Tuubaa li tax ma xam ne yaar moom dama ko dégg mu ne ma yaar dama ko dégg mag damaa waxoon ne ma addi ak ceebee yem tuutiwaay bu mutu ko xeebe ndax ceeb bi ndax sëñ Abdou Khadir ma déggaat ci moom beneen mu ne nit ñi dañ dut xàmmee te xamuñ ne bunt bu ne am na ceeb bi boo ko yokkoon sax duutu ub bunt ba waaw moo tax booba la may nettali ne ma fukki lixlaas ak benn bareen lu mu ëpp doole ci ku faatu da nga gis ñu ko yokk di ko def fukki lixlaas ak ñaar di ko te fekk fukki lixlaas ak benn mooy ceeb yi ci bu fekkee bokkut ak bis ba nga njëkkee dégg faatu ga waaw moom ñeent fukk ci gën waaw
kon nag loolu ci moom laa ko nangoo kon nag yàlla nu yàlla boole dimbalee yëpp dama leen koy nettali ngir bëgg rek ngeen gën a góorgóorlu xam ne sëñ bi dong nga fi ne waaw sëñ Saari li ma doon nettali kat ma fàttiwu ko sëñ Saari dane man addiyee bi ma dalagul rek laa ko xamee ndax juróomi dërëm lañ ma njëkk a jox ma génn waaye bi sëñ bi ubbee ci palanteer bi rek damaa ñëw jox ko mu ne xam nga li nga ma joxat ma ne ko waaw waaye nee na ma mu ne ma boo fekk mu di ma wax ne ma dama bëgg nga sant li ma sëñ Tuubaa ndax wenn weer wi képp am ni dongo yi indi nañ fi milliard waaw lu ma tudd ñaari daal may netti loolu nag daal weer wi daal daa tegal la waaye ma tuggul ñaari weer dongo yi indil nañu fi lu mat milliard te seetal juróomi dërëm képp laa amoon dem jox ko sëñ bi addi wéyal addi yi jooju nag musuma nangu mu dagg waaw nee na kon yàlla nu yàlla dimbali bañ roy ci loolu te ami ci ak dégg ak topp waaw te ngeen xam ne rek liñ am mooy liñ jëfal sëñ Tuubaa sëñ Fallu jamono yi muy sañ ci Tuubaa bokko bi muy dénkaane loolu la waxoon dane waa ji li fab leen seen lépp jox ko sëñ bi fab lii téye lii day war a përëx wéll rek lay waral përëx wéll nag ku xamub yàq te yàgg seeñu moo koy mën a xam mooy li amul ndawal ba noppi am pax ne ci am pax ne ci biir waa ji loolu përëx wéll dong lay waral ne fab leen lépp rek jox ko sëñ bi bu ngeen ne ko lépp yow rek lépp daal di baax mu yoral leen seen lépp ngeen noppalu waaye boo nee na boo ko joxee lii téye lii la nga ko jox rek la lay téyel la ca des sonal la waaw ñoo mën a jàngale sëñ bi kon nag yooyu xekkam téye leen ko bu baax a baax a baax ndax sëñ Tuubaa mi ñu am ma xam nga dafa am bis ci njaareem sëñ Saali di ma waxtaanal guddi nag daanaka ca lañ fanaan mu dee waxtaan nag ba di tari nag di ma tari ma tasawuy foone yu njëkk yi xam nga li mu ci mokkal kenn xamul nu mu toll ba dugg nag ci way xasida yi xam nga li mu ci mokkal dafa bari wax ji nag yéemu man xam nga Sidna Abdul Xaadir Jilaani nekk xamati yooyu yëpp da ci ku ci ne tari na ci ba mu yàgg nag mu dugg ci waye sëñ bi te xàmmeewu ma ba xam ma ne ko way loolu moom sëñ bi ku ko wax mu yéemu mu ne ki ko mën a wax waaye ni ma yéeyee daal ma dal dee si ne ko waaw koy lii ki xamoon naa ki ko mën a wax donc ko wax kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu àndee ki mën a wax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam war nañoo sant yàlla boo ko defee nag moom sëñ Abdou Khadir mi ngi doon waxtaane moom li man gis ci fii ci addis bi rek yonent bi dañ nekkoon ayun naasi afdal loolu doon jikkoom xaal yonent bi ne kullu maxmuumil xalbi saduqul lisaan qiila saduqul lisaan naarifuhu fu ma maxmuumul xalbi qaal attaqiyu naqiyu laa isma fiihi wala baxya wala xilla wala xasad waaw yonent bi dañ nekkoon waa ana ñan ñoo gën ci nit ñi mu ne koo xam ne maxmuumul xalbi nga te doon koo xam ne ku dëggu làmmiñ ñu ne ko ku dëggu làmmiñ moom xam nañ ko waaye maxmuumul xalbi moo ñu desee leer mu ne maxmuumul xalbi de mooy koo xam ne ko ragal yàlla la ku set wicc koo xam ne amoo benn bàkkaar noonu woo kenn iñaani woo kenn yooyu nag moo day sëñ Abdou Khadir ñu doon wax kon nag kon ne xam na ne yàlla boole na ko ci ñi gën yàlla na nu yàlla